benn dame mu yor benn gaz di ko xaw ma chargé nag xaw ma chargé wu mu ni ma grand doo ma jàppale gaz bi quoi parce que jigéen laa bi ma koy tooñ naan ko waa léegi jigéen nga kon da nga bëgg a wax ni jigéen rek la affaire yi diis si quoi ñun su góor ñi duñ diis mu ma non su ma neel jigéen la maam dama nekk jigéen ju wérul ma ne ko ok ma daat koy jël li ma wax ni ma ngi amee côté Sacré-Cœur si wetu collège. mais gaz bu am ak bu amul war nga koo xam. amul waaw mu ni daf ko doon chargé mais mujj am. après ma daat koy jël jàppee ko comme sama kii rek. mais ñu daat koy dem di ko jël si côté BAM bi si lycée collège u Sacré-Cœur ma daat koy jël ñu daal di avancé di dem bi ñuy dem di dem ba côté BAM bi si la départ si la wàññi si la ñeneen ñi yor benn oto ñëw mais boobu ma ngi doon wax yeneen ñaari daam yu nekk si oto mais ñu ngi doon ñëw bi ñu dikkee daal di taxaw ni ma yow fan nga jëm ma ne ko man de damay jàngi Liberté 6 laay jàngi. yóbbu nga gaz ba pare. boobu maa ngi ko jëlee si côté wetu boutique la nekkoon ñuy de dem mu ne moonte man fii nii lan dëkk mais danoo am benn xew mais garaawul. donc gaz bi la bi nga ko jëlee daam bi. yóbbu nga ko ba këram wala. déedéet danoo ñëw ba si buntu bi mu ne man fii nii laa dëkk mais ñoom si oto lañ yor ñu ni ñoom dañuy dem danoo am xew ndax dañ ko doon yóbbaale. après ñu ni man nag léegi man de dama xaw a tardé sax ñu ciy wax loolu mun ma noo yow fan ngay jàngi man leen Liberté 6 laay jàngi ñun ma kon ça fait l'occasion so man nga yéeg ñu yóbbaale la. muy ñaari daam ak moom muy ñett. muy ñett ñu ni man nga yéeg ñu yóbbaale la après ma daal di yéeg ñu daal di dem mais par là si biir nekkee si oto bi dama xaw ma dan ma pompe xaw ma daal lan la mais dama jékki-jékki am lu ma pompe nii man maa ngi koy gis mu koy génne comme genre parfum mais bi mu ko pompé ma ngi am ay côté 11h35 parce que midi laa waroon a dugg mu nekk 11h35 bi ma mel ni ku xëm bi ma yeewaatee maa ngi xool mu nekk 15h et quelque si benn kër après ñu daan may yee toog bi ma yeewee ni ma nag léegi segam fii xamoo fan la lenn rek moo fi mën a am soit liñ bëgg da nga ñu koy defal wala léegi ñu xool nu ñuy def après ma ni segam man góor laa te ñoom ñett lan kon mënuñoo taxaw dama forcer lu ma bëggul man duma fen j'ai obligé. après temps bi ñaata at la ñu am. ay mag lan. ok d'accord ay mag lan parce que ay mag lan te et puis danoo takk ay noir fumé. ok après mu ni ma après ñoom ñu wax ma loolu bi ma expliqué loolu man leen après seen ma ni góor laa kon ça veut dire que fenn laa bëggoon pour mel ni ku genre xeex ak ñoom génn parce que góor laa woon. après ñu toog ni ma nag léegi benn ku jigéen ki ni ma li ñu bëgg dañ koy def dañuy tëdde wala sinon ñu daal sinon ñu xool nu ñuy def ma leen léegi li ngeen bëgg defuma ko. bi ñu taxawee noonu benn daam bi tàmbali ni ma gis nga lañ set laa yor damay dagg sama bopp ni benn da nga fay ñëwoon di sàcc wala da nga fay ñëwoon di sàcc violer kenn ki. après ma ne nii dan may jéem a tiital quoi mais duñ ko def man leen ok garaaw fi ma instant boobu bi ma wax noonu si la benn daam bi yuuxoo tàmbali di sàccee ma taf gémmiñ ki ndax boobu xaw naa tiit parce que du question tiit sax en tant que góor mais am na suñu bari ñoo xam ne si ñu ngi leen tuumaal benn affaire soit lenn may problème bi bala ngaa dikk bay expliquer ñii deen ko gëm ñii duñ ko gëm sa der mën na fee yàqu sa kenn mën na fee loolu laa doon calculer après ma daal di toog ma leen léegi soit dañuy jéem a xool benn terrain d'entente bu ñuy déglu mënuma terrain d'entente amu fi da ngay def lii mënoo ko ñu yooxu te buñ dikkee deen taxaw nit buñ taxawee ni da ngay sàcc bala nga fee expliquer buñ la fi dóoree den la fi gaañ te mën nañ la fee rey ndax dañ naan sàcc la ñoo ko jàpp te temps yi gis nga Sénégal sàcc yi ni mu bare instant boobu noonu jaaxle naa xaw ma nu may def après j'ai obligé que ma ne kon léegi dinaa toog ma jéem a toog ñii dañ lay jéem a napp mais saa yu ma taxawee rek benn gel bi nar a yuuxu ma xam ne kon ñi kaf ñu seen dëgg la nekk après mu ne ma nag léegi ñun am nañ doole am nañ xaalis man bi ma njëkkee gis ñu kidnappé sax pour man sa affaire yu ñuy sàcc nit ñi la man loolu laa njëkkoon a xalaat. ok léegi yow après ndax. laal nga leen wala laaloo leen. si parce que ñoom loolu lan ma wax après ma daal di obligé tëdd ak ñoom ñett bi ma tëddee ñoom ba pare. tëdd bi nu mu demee woon. da ngay laal kii noppalu wala laal kee noppalu wala laal kee noppalu. waaw da ngay laal kii wala dafa am yow puissance boobu nga amee ba laal ñett yi nu mu demee. non da ngay par minute la da ngay toog. affaire bi demee woon circuit bi quoi.
man ci kaw lal la woon wala ci suuf wala nan. si lal la woon parce que ñaar ñi des dañuy dem toogi fee waxtaan kenn ki ñëw bu ñu toogaat parce que bi ma fa duggee ay 11h si suba gi presque 18h laa 18h. waaw 18h laa fa génn 18h maa nga fa. ok 18h maa nga fa. benn kii de moo xaw a jaaxal sama bopp. mooy góor bu bëggul jigéen. pour sidditam taxaw. ngóoraam taxaw. nuñ yow noo def ba seen ngóora ba sa ngóora taxaw. waaw ñu laal. waaw parce que du question kii parce que ay minutes la woon. ñoom ay minutes la woon parce que bi ma njëkkee loolu laa njëkk a expliqué ñoom man leen benn am na loo xam ne si baaxul c'est pas bon pour la santé parce que tey jii mënoo taxaw tëdd ak yéen ñett ñëpp mun ma léegi ñun xooluñu lu la neex ak lu la naqari soit da nga koy def mënoo ko après si lan taxawee nag li tax ma gën a forcé mooy naroon nanoo yuuxu ni dama doon violé wala dama doon sàcc parce que man loolu laa doon bañ nit ñi ñëw gis la ñii den ko gëm ñii duñ ko gëm. après yow laal nga leen après waaw ma daal di obligé tëdd ak ñoom ñett ñëpp bi nu parewaatee li gën a garaaw mooy dama taxaw sax bi ma taxawee dama d'accord ak ñoom man leen nag léegi xaar leen léegi dama bëgg a dugg si douche bi ma duggee douche dama jël sama téléphone enregistré ko bi ma ñëwaatee changé abi ni léegi segam laal naa ke ñaar ñi ma bañ bi ma defee ne kenn ku jigéen ki keneen ki beneen daam bi ki doon dawal moo ne ma xanaa xamoo ni fii nii say morom jaar nañ fi budul yow sax ñoo xam ne si ay kilifa jaar nañ fi ñu def loolu leen ko mu ne man ba nga changé abi laa xam ne da nga doon enregistré sa téléphone si la jëlee sama téléphone may xëccoonteeg moom ba mu xëcc mu si la toje noonu boo koy téléphone dafa xaw a toj après mu daal di gis enregistrement bi mu ne man xam naa lépp ni mu demee parce que du cas bi benn yoon lañ si ma sa am. ok est-ce que ñoom fa ñu dëkk yow tey xam nga ko. waaw problème boobu nag laa gënoon a am parce que localisé exact xaw ma fi ñu dëkk. noo fa génnee. parce que bi may génnaat it kii bi lan ma teg dan ma mel ne dan ma pompaat tegaat ma si kii bi stade Ngalandou Diouf. fa nga yeewoo. stade Ngalandou Diouf. ba timis après timis gi rek juste ay 20h parce que su ma après par la suite laa toog benn taximan ni ma man gis naa la bii sax mais dama xalaat dama ne kii est-ce que boo nekkul mandikat yu ñu gaañ yooyu ma ne ko non ma expliqué ko après mu daan may yóbbu ba côté kii bi Kër Massar. fa nga dëkk yow. non foofu kii boobu la dëkk moom côté boobu la dëkk mu daan may teg foofu noonu ba Kër Massar jox ma 1000 francs ni ma léegi jéemal dem